jaay sama gars yi waaw moom tuuti si làmb ji rek wàcc Ama Baldé ak Balla Gaye Ama jóge nga France quoi mais Ama man dama la laaj ndax est-ce que yaa ngi doon entraîné France non góomu ko quoi parce que Ama Baldé bi ñu xam mooy Ama Baldé bi nekkoon ak Malick Niang Ama Baldé bi ñu xam mooy Ama Baldé bi nga xam ne tey jii premier combat mu guy gi mu sol blouson bu bleu bi di tuus Falaye Baldé taxawee nii xaritam boobu noonu géwalam bi taxawee noonu quoi Alaaji Mbaye tu vois Ama day tëm nga xam ni kii dafa am doole quoi parce que Ama muy waa kër Falaye Baldé seen bëri dafa laaj doole yéen boo leen amul doole doo leen def li ngeen bëgg a def ni Zarko daf bi waxoon wax na dëgg yéen bëriwu leen da ngeen agressé maanaam da ngeen ñëw imposer nit ki donc loolu doole la laaj te Ama li nga jëlee France bi ngay du forme Ama léegi day sol set bii def nii Ama daan sol blouson wala tubéy ji fees del mais léegi daal dafa mel ne Ama dafa am problème bu bopp wala daal wala xëy na maa gisew noonu mais vraiment forme bi moom des na quoi Balla Gaye tamit même cas laa koy wax quoi Balla Gaye dafa bàyyi dina ay fansam Tapha Gueye bu la Balla Gaye Tapha Tine bu la Balla Gaye bi daanee wallaahi da nga war a xaru ji da nga war a xaru ji tu vois Balla Gaye bi yorul dara lu la daan ay dem na une saison yi Tapha yaa gën a pare mais Tapha pour la mu fit nga am takkal sa fit daan kii Balla Gaye day nax ay fansam Balla Gaye ki dëgg jël taxaw sol blouson bi fees day sol mu yëmbax mu bàyyi non Balla Gaye na liggéey mais day moom dafa am Balla Gaye dafa am benn fouille de grandeur bu ne ci moom pour moom daal mooy loolu combat ma Gris Bordeaux yeewu ko combat Bombardier yeewu ko Bombardier andi woo dara Modou Lo lu tax daanul Balla Gaye mais dafa am malchance bi bu dee Balla Gaye ne ci état mais Balla Gaye bu dajoon ak Modou Lo comme lu mu indil Bombardier wala Gris Bordeaux Modou Lo da koy humilier loolu lu leer laa leen wax donc yéen ñaar dem ngeen liggéey kii juillet kii juin Gris Bordeaux moom it moom Gris Bordeaux moom bu dul làmb da ko gis salle mu entraîné moo tax man Gris Eumeu Sène sa noole la sa morom la Gris day dem salle di entraîné sa liggéey la mais Gris combat bu combat moo tax Gris mu daan tëb écarté wala tànk yi nii ñëpp naan Gris mais Gris léegi ngan dem jin ba lay sol wangeetu ñaar wangeetu toogaat say mbëri foo ñu leen dëgg quoi ay face ña fa ne Gris bu dul kenn musul gis Gris Bordeaux salle bu dul làmb mën na yow làmb du sa métier da nga ñëw indi loolu quoi Ama Baldé liggéeyal Gris Bordeaux liggéeyal tu vois yi ñaa ñam ak combat te Gris bu indee tuuti mën na sonal Ama Baldé leen naa ndax Ama Baldé mi neex naa sonal tu vois forme ba mu ñàkk